salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. jëf mbokk internet di SENactu 44.com ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëf bu baax a baax comme ni ñu leen ko waxee ba tey ñu ngi leen toppal màggal gi di wër kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk rawatina fii ñu nekk tey muy Touba ci fii di nga xam ne mooy Daaru Minam tey ñu ñëw ci Touré kër Sëñ Abdou Karim Touré fekk fii sëtam ñu koy wax sëñ Maam Cheikh Touré Kamal tey moom lañ seet ne fas yéene waxtaanam si màggal gi ak social bi lépp rek dañ ko waxtaanee bu baax a baax dañu waxtaan yenn ponk tamit ci biir waaye balaa loolu la dañ koy nuyu bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi sëñ Maam Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax. auzu billah inna waliyallah bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki diaspora bi fépp fu ab jullit nekk di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di la siyaar di ànd ak yow mbégte mi fi ñu ne ak fi ngeen ne. ni ñu ko waxee léegi ñu ñëw fekk la fii ci kër Sëñ Abdou Karim Touré fas yéene yow waxtaan yow ci nga xam ne mooy màggal gi sëñ Maam Cheikh màggal sëñ Maam Cheikh tey nan lay demee. waaw moom de fas yéene ni ko sëñ bi bëggee ñi defee ko noonu ndax màggal gi sëriñ bee ko wooteel boppam joxe ci suukar ak café ak juróom benn téeméer kon du sëñ Tuubaa njëkk a wooteel boppam ne na ngeen ma ci sant la yàlla ñun duñ mën lu bu ñëwee luñ mën ak luñ mënut ñu def ko ci te ak sant nag ab murit da ko war a def ndax sëriñ bi sax kafayta ni xay ba xama te jax-jaxa minal layaani fa sakartu ba jaxa kon sant gi war nañu ginnaaw moom moo ko def noonu moom moo ko def bind ko sant nañ suñ borom ba yëngatu kon nag wares na ko mën a sant la yàlla ci anam yëpp rek. mu mel ne waajtaay wi yow mën naa ne Ndakaaru nga féete waajtaay wi foofu naka la demee ak bi ngay ñëw mën naa ne yoon bi xat na ak programme bi nga xam ne moom ngeen def maanaam ndax da ngeen a def da ngeen jël ay oto ay car ñëw wala. waaw alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin moom fu nekk nit ba woon a fa ñëw ci màggal gi loolu ak cant la ak cant ndax ci ñaari at yi yëpp daje naa ko feebar ñoo ngi ñaan ci daraja yi bis bi mu yóbbaale mbas mi ni ko sëñ bi bëggee daal ñoo ngi ca jàng alxuraan ak xasida rendi joxe yu seddi gan ñi naan waaw ñi ànd sant moom sant nag la ca gën sax mooy joxe ñam suñ ci wax na ko ci Masalik benn tibb rek nga jox ko ku xiif moo gën tabax junni jumaa te sëriñ bee ko wooteel boppam def ca juróom benn téeméer kon nag ku xiif nga jox ko xeeti xéewal yi sant gi foofu la commencé ñi mboole lañu am ak lu ñu amut ak buñ doon lebi di ci def tamit dañ ko ci def rek waaw. tey bu ñu ñëwee sa digganteeg Mouhamed Niang gis nañ sa relation ak moom mu mel ne dafa xir ci yow lool daa ñaar dañuy faral di ko gis ndax mën nañ xam sa digganteeg Mouhamed Niang fan la commencé. waaw ñaar la ñu bokk luñ bëgg rek sëriñ bi doo nga ko ñor moom lay xool ci képp koo xam ne si sama am àndoon ak sëriñ bi waaw nit ku baax la nit ku amul jëg la muy ci doomu aadama dafa baax rek di wax ay teraanga yu may defal waaye li may defal man defaluma ko yàlla xam na ko heure bu jógee programme la muy yor ca poosam la ca man la koy jox sëriñ bi rek la ma jàppee sëriñ bi rek xam nga sëriñ Saliou moom du defar lu yàqu gëm naa ne defaruk sëriñ Saliou képp moo nekk ci moom defaruk sëriñ Saliou nag bu fekkee lu sëriñ Touba defal dana ko jéem a suuxat meññal ko waaw te ñun suñ maam suñ Touba ko seexal loolu lay suuxat ci ñun di ko meññal rek waaye du dara toppewuñu dara toppewuñu dara lu defaruk sëriñ bi rek alhamdulilah rabbil alamin suñu relation nag fan la dooree nekk ni si daaw bi ñu jugee ci màggal gi fekk mu jugee ci jafe-jafe yi yàlla xam ne suñu xamante bu njëkk noonu la demee ma bett ko ci ginnaaw lëng ko ñuy continuer waxtaan noonu lañ xamante man ak moom waaw ma ne ko lépp dana baax
foofu la relation ba commencé wax dëgg yàlla mu jàpp ma ñëw seeti ma sama kër ma seeti ko këram soxna Njóobalaay maa ngi koy nuyu passage soxna su baax a baax wax dëgg yàlla suñu relation man ak moom noonu la demee. bu ñu gisee sa relation moom comme ni nga ko waxee mu tuddee la fi bés boo xam ne ay weer ci ginnaaw ba doon ko waajal Grand Théâtre fa yàlla dogal li nga xam ne mooy Covid bi jaar fi programme yëpp nga xam ne dañ ko arrêté woon naka nga dundee loolu. waaw ak cant rek ak cant ginnaaw moom ma ca def ay millions ca moom la metti sekantement gi ñi xam dañoo toppoon ci ginnaaw naroon ko gunge. waaw ab murit rawatina ab jullit rawatina nga nekk murit ay nattu lañ koy jàppee rek waaw ay nattu mu bokk ci asakay sëñ bi rek ndax lu metti lu nekk suñu sëriñ dund na ko coono yu nekk suñu sëriñ dund na ko te bu fekkoon fii nga xam ne si sëriñ bee ko yilif ci moomeelam alhamdulilahi rabbil alamin du fa demee noonu waaye Dakar dafa bokk ci li président yilif goo xam ne si mbaatam moo fay dox te fii nag moom mbaatam suñ Tuubaa fii dox waaw waajoon nañ ko suñ borom dikk na ak coobareem sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax a baax moom tamit nangu na ko lu jiitu loolu tamit yàlla xam ne nekk naa Louga wax ko lu jiitu loolu nekk naa Louga wax ko waaw kon nag moom ak sant la rek ak sant yàlla xam na ko laay moom dana ma seetaan tabarkàlla moom daal ñoo ngi koy ñaanal suñ borom wéralu baatam di ko ñaanal suñ borom guddalu fanam di ko ñaanal suñ borom wéral ay cëram ku am ak namu teef la ci yoonu suñ tubaab yi waaw ñoo ngi koy ñaanal. moom lan moo la gën a neex lan moo la gën a marqué ci Mouhamed Niang. waaw xam nga nit ki bu ngeen jax soowu nag doo ko xam waaye ku amuk taalibe biir ku amuk taalibe biir la taalibe biir nag buñ ko waxee nit ki mën ngeen naan ne ci kaw nii suñ borom dogal muy wane na weg na la waaye bu ngeen wéetee ba ci biirub saalam sax da ngay gis ne kii nii nga àndal nii nitu ku taalibe waaw taalibe la daal loolu moom lu ma neex ci moom la nit ku amuk taalibe daal ku amuk taalibe te nit ko loo koo xam ne si tamit bu ngeen àndee dalay bàyyi boppam ndax bu ñu àndee ci dem ci kilifa balaa nuyoo man lay njëkk a nuyoo léegi nit ñi man lay njëkk a kii te da ngeen ànd sax mu lay laaj ay conseil waaw di la laaj ne la nii nan laa ci war a wax wala nii nan sàllaaw xam na la mu war a wax. ban message ngay lancé ñu ngi ci màggal gi. waaw bis bi de bis bu ñuy defaroo la ginnaaw dëkk bi rek moo njëkkee yaakaaru te yaakaar ji ñoo ngi ñaan yàlla bu fi yaakaar tasee te yaakaar ji tas tamit mi mu yoonu kër Sëñ Tuubaa yi ñoo ngi ñaan bépp jullit ñëw ci jàmm dellusi ci jàmm ginnaaw ñëpp a fiy daje nag moom màggal gi ñëpp ay daje ndax Sëñ Tuubaa ñëpp la woo te ab murit mooy kan na ma jëm ci yàlla nañ fóot suñuy xol fóot suñuy xel taataan duyee fi loo xam ne si njéggaluk suñ borom dana xaj ci biir waaw ñu ñaan njéggaluk suñ borom ndax Sëriñ Tuubaa mi woote lii laata ay waajuram di génn ci àddina fu ndaw war a jaar ci saayir ci njàngum alxuraan jaar na fa musa jëfi ndaw nag waaye jàng na ba muy jàng ba toll ci way bu masaana way téere yu wasar yi daana ko yóbbu ci Xaadim ma jaxate kala mu ko daan toppal mu yàgg Xaadim ne ko indi ma koy mokkal indil way yi ma koy mokkal kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ak mbaax lañuy sëriñ bi yeewee waaw ak mbaax lañuy sëriñ bi yeewee teraanga tamit lañuy sëriñ bi yeewee ku ci nekk ba nga bàyyee sa dëkkub cosaan ñëw topp sëriñ bi defal na loo xam ne si mënoo ko woon a am fa nga nekkoon te képp koo xam ne si ba woon nga say mbokk ñëw ànd ak sëriñ bi boo dee waatee say mbokk tamit sa biiri mbokk sëriñ bi defal na la fa loo xam ne si jomm na la ba say mbokk topp sa ginnaaw kon nañ delluwaat ci yàlla te xam ne sëriñ bi li mu woote mooy topp sunnas rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi di taalibe mu roy la ñu saxaaba yi nañuy jëf te bàyyi wax ji bari na lool nañuy jëf rek moo am solo buñ jëfee te bàyyi wax ji
te xam ne sëriñ bi ku ñu jëfal la. ndax mas naa wax Cheikh Abdou Karim ne ko kaay ma wax la li ma taxoon a dem ci géej mu ne ko Mbàkke de loolu ñëpp a ko war a xam mu ne ko teggil leen seen xisaabu àddina ak alaxira waaw kon kooku nag ku ñuy jëfal rek la war a doon ndaw ñi ñëw nañ góorgóorlu foo te xam ne Tuubaa gi du bërëb bu ñu fooyee nañ góorgóorlu fas yi liggéey sëriñ bi ci sunnas rasulullahi jaamoo ko yàlla buñ ko defee rek suñ lépp dina yéwén àddina yéwén alaxira. jërëjëf sëñ Mame Cheikh ñu ngi sant bu baax di la gërëm ci nangulu ñu nangulu interview bi ku ne xam ne màggal gi xat na waaye dañ lay bàyyi nga tàggoo mbokk internet yi. waaw ñoo ngi ñaanal sëriñ Bachir mu yàgg fi lool te wér di ñaanal xalifa Cheikh Abdou Karim Touré sëñ Abou Baraka suñ borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboole moom xalifa général bu nekk fi moo xam muy Tijaan moo xam muy Laayeen moo xam muy Kuntiyu moo xam muy Ñaseen ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal di ñaan suñ borom guddal seeni fan lool yan bi leen yàlla yan suñ borom oyofal ko lool waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñu ngi fii ci kër Abdou Karim Touré toog ak soxna sëñ Kamal muy Mame Cheikh Touré fas yéene waxtaan ak moom itamit bu ko defee dañ koy nuyu rek ñu gën koo présenté mbokk internet yi soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ ñu ngi lay fay ñu ngi leen di nuyu yéen tam di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu seen teewaay fii ci kër sëñ Abdou Karim Touré waaw di bég bu baax rek bu baax a baax ci jamono bii ngeen fi fekkee di jamonoy 18 safar màggalu sëñ Tuubaa gi waaw Mame Cheikh mi ma fekk si fii nag kër maamam di sama sang sama xarit di sama lépp di sama wéeruwaay macha allah. ñu fekk si ko fii ci kër maamam gi nag macha allah mu teeruñu teral ñu waaw teg ñu ci barab boo xam ne dara suñu xel dana mooy fi ñu fekk nii ñun nag amuñu dara lu ñu ko war a mën a faye xanaa dañ koy ñaanal ci yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo am pay mu fayal na ko pay gu yëm njortam pay gi nag weesuwul moom mu yàgg fi lool te wér rek naam na gudd fan lool te mu wér te suñu borom dolli xéewalam dolli suturaam bu baax a baax ñun mënuñoo wax ci moom dara ndax lu ñuy wax ci moom daanaka suñu xol day lot waaye daal ñu ngi koy ñaanal ci yàlla ci barkeb màggal gii ci ëttu maamam ji lépp lu mu fi jëf rek yàlla suñu borom gën ko dimbalee ki xewal ba mu gën a mën a jëf lu ko ful mbaa lu ko triplé ci barki Cheikhul Khadim jàmbaar la nag yoo xam ne si ku ko am xam ne am nga jàmbaar ku ko xamit xam ne xam nga jàmbaar nun rëccuwun luñ duggee ci jëmmam yàlla bu mu rëccu ñun tam lu mu duggee ci suñu jëmm ñu ngi sant di gërëm di ñaan màggal gi yàlla nañu ko yàgg a teewe barki Cheikhul Khadim fi nga daaneel fi laa ñëwee Mame Cheikh moom ñëpp dañ koy xëccoo maanaam tey bi nga demee ba yàlla boole la ak moom mu nekk sa borom kër noo ko dundee. waaw dundin wu neex rek bu yéeme boo xam ne ñi ma bokkal xam na ni maa ngi dund Mame Cheikh bu baax a baax ndax am na fu ma fekk am na fu ma jëlee am na fu ma indi waaw te xam naa am na fu ma jëmee tamit foo xam ne si dana yéeme dama ci rafet njort bu baax a baax réccu ma daal suñu borom li ma booleeg moom wax dëgg yàlla maa ko ñaanal yàlla suñu borom mu guddal fanam wi wéral cëram yi dooli xéewalam ak suturaam ba mu gën a yaatu ndax danañ ci gën a yegg suñu bopp incha allah jërëjëf. màggal gi moom ni ngeen ko doon defee sañse yi commencé na de. waaw tàmbali nañ depuis démb ndax waajal nañu bu baax a baax waaw tàmbali nañ depuis démb waaw ñu ngi ci nii tey xam naa ci kanam tuuti dana gën a jàppandi incha allah waaw. mu mel ne ku dafa nekk nit ku lewet ku bëri yërmande tey lan moo la gën a marqué ji moom. lewetaay bi yërmande ji ak tabe gi lépp a ngi ci moom di koy sang daal yu bare ràññee nañ ko ci jëmam diiru bi ñu xamanteeg léegi waaw lewet na am na yërmande macha allah alalam it boolewu ko kenn. waaw yërmande ak tabe ji moom fu luñ la ci wax rek am na luñ ci bàyyi dañ koy ñaanal daal suñu borom baddil ko ay xéwal mu bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi xam naa bu boobaa waxuma la waa kër Sëñ Tuubaa waaye xam naa ne ku ko jege dong waaw danañ ceeg seen bopp incha allah di sant nag famille am bi ma fi fekk di tàmbalee ci waajuram bu jigéen soxna Ami Kolle Touré suñu boom dafa dogal ba ma yàlla booleeg doomam ba léegi lépp loo xam ne day defar diggante mu ngi ci mosu cee yàq dara ay doomu baayam itam yi nga xam ne dama leen fekk ci kër gi ak seeni soxna ak ñoom ñëpp macha allah dañ may teew di may tatagal yàlla xam na ni su ma fi dikkee damay nekk buur ba keroog may génn waaw di ci beral loxo ki ñuy wax Abdou Wahab Touré di doomu baayam di xaaj ci Mame Cheikh bu ma xamee Mame Cheikh ci moom laa ko fekk ci Mame Cheikh laa xamee Wahab mais moom daf ma téye bu wóor
te boo xam ne àndut ak ngistal ma di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal bu baax a baax diggante ak maam Cheikh suñu borom def ci sutura ba lépp lu ko maam Cheikh yéene mu matal ko moom tam lu mu yéene maam Cheikh suñu borom matale ko ci barkeb seen maam ju baax ji leen boole. sant naa bu baax sama xol sedd na guy dara mettiwu ma dara naxariw ma màggal gi daal macha allah validé na waaw jërëjëf. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar